asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokk internet bi ñu ngi leen di nuyu di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñëw. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad. commentaire daa am ko doon laaj ci wàllum bayra njaay laata boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi ngeen xamante ni di ngeen ci mën a def seen bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii day laaj ci wàllum bayra njaay. wàllum bayra njaay nag bëri na lu ci mag ñi daan jëfandikoo ba tey yooyee mag fi bu fekkee ki nga xam ne tey day njaay ba noppi njaay mi amul umu loolee mag ñi am na yoo xam ne tey buñ ko joxee nit ki mu koy jëfandikoo incha allah umu googee dana dañ bokkul ak nag ki nga xam ne day jaay ba noppi gisul kenn kuy jënd kooku umuwul waaye njaay maa tëju am ñoo xam ne moo tax góor gi naan ni boo bëggee bayra njaay gi gën a gaaw del jaay li nga xam ne moom la ñëpp bëgg kon loolee na ci nit ñi di bàyyi xel waaye nag dafa am lu am solo léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy jaay du ñëpp ko bëgg waaye saa su nekk day jaay fekk hasard dafa amut am ñoo xam ne mën nañ jaay lu xeebu nañ jaay tey ji bu su ndox bu ñàdd la waaye saa su nekk daa la waxal ndox moomu danañ ca dem ba tabax ca kër wala ñuy jaay loo xam ne tey mën ko koo xeeb lool ñu dem ba réaliser si loo xam ne ki nga xam ne day fayee ko ay millions du ko réaliser si dundam fekk kooku du bayre kese dafa amul barke ndax bayre ak barke dañoo jege boo gisee barke bàyyi ko yor bayre bàyyi ree la ñuy wax dégg nga kon lu jegentoo la kon yàlla nañu yàlla may bayre ak barke ñaar yooyu dafa jar di ñaan tey nag dinaa fi jàngale yoo xam ci wàllum sunguf dana la may bayre waaye nag bayre gi dana ànd ak barke te bayre njaay nag dafa yàgg bayre njaay gis nga mag ñëpp bokk nañ ànd ni timin yi ko ci man bariwul waaw mag ñi dañoo bokk ànd ko même bu nit ki xamul nu mu koy jëfandikoo wala mu juum ci secret bi sax ni mu ko jëlee dafay doon loo xam ne day gaaw ba yéem ko bu fekkee sungufu dimbali it moom dangay am bayre waaye dangay am barke tey jii bu fekkee te aaya jii ñu naan wa azin fi naasi bi hajji yaatoo ko rijaalan wala kulli daamin yaati min kulli fajjin amiin aaya jooju it amul lu ko ci man yooyu yëpp dinaa ci ñëw bu ñu àggee ba ci biir allahumma rabbana innaka jaamin naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuflihul mi'aad aaya jooju it lu ko ci man bariwul waaw wàllum tegtali lu mel ni desitu ceeb bi nga xam ne dañoo añ ba noppi mu des fa surtout daara wala ak mbooloo yooyu dafa man bayre lool te da cee saf-sàpp kon yooyu yëpp dinañ ci àddu kon ñu njëkk a agsi bi nga xam ni lañu leen bëgg a may yéen ñëpp moom bu joxee numéro yi ba pare incha allah ñu mën cee àddu. waaw comme ni ngeen ko waxee woon rek numéro privé yi nga xamante ne bu ngeen ci wootee di ngeen mën a jot sëñ bi wala aussi su ngeen jotul sëñ bi di ngeen mën a jot ay jigéenam yu fi bàyyi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 xanaa ñu jébalaat kàddu bi sëñ bi. waaw wàllu bayre bi nga xam ne moom laa ci njëkkee mooy juróom-ñaari takku timin yu tooy xepp nga jël ko xooj ko ci soo boo am baax na soo pentiir yi baax na soo bu yàgg ci kër ga baax na nga xooj ko fa jël parfum misk def ko ci jël xorom def ca jël suukar def ca lu yam ndax bayre ngay sàkku boobaa suukar faa mu ñëw def ca lu yam daal di koy ub nag bàyyi ko ñetti fan sangoo ko ñeenti fan heure boo sangoo nag dangay dese si saafara si nga xëppoo dangay tànqa dese si saafara si nga xëppoo jël loolu wis ko ci place bi bàyyi noonu bu la neexee nag nga boole ko parfum boo ci wis si place bi ndax moom mën na am xet si suuf place bi rek wala bunt bi foo ko ci wis baax bu fekkee ay lu mel ni jaay électronique ay portable ak yooyu boobaa damay wis si suuf place bi rek jarul muy laal portable incha allah njaay mu fa nekk dana jar te place bi dana xemme mo mooy place bi même bu réyuti day am jëmm ba ku ko gis bëgg ñëw jënd fa bu fekkee wàllum saaru alxuraan mag ñi daan nañ bind hijri waaw aay ju nekk ñu def si tijaaratan yarjuuna tijaaratan lan tabuura waaw yarjuuna tijaaratan lan tabuura ñu def ko ci aaya bu jot ju nekk ci sóoratul hijri daal di jël loolu def ko seen place njaay mu fa nekk day gaaw a jar njaay du fa lamb
mag ñi daan nañ bind waazin fi naasi bi hajjiyaatoo ko rijaalan wala kulli daamirin yaati min kulli fajjin hamiyan moomee tey boo ko bindee 70 daal di ut koko yi nga xam ne moom la ñiy jaay nga wut benn koko wut 70 doomi wëttéen muy kooraay bi nga wut 70 doomi kooraay boobu fekk bind nga ko 70 nga jël kayit gi mu jiitu si biir koko bi nga xob dagg koko bi mu jiitu kayit gi jiitu nga daal di jël kii bi kooraay bu nekk nga jàng si waazin fi naasi bi hajjiyaatoo ko rijaalan wala kulli daamirin yaati min kulli fajjin hamiixin tuf dugal noonu nga koy jàppoo di ko jàppoo noonu ba mu mat 70 doomu kooraay yi nga daal di jël koko bi ubbaat ko ba mu jëkk nga kol ko ba mu dëgër këcc dégg nga daal di jël loolu ëw bu jekk nga def ko ci place bi bërëb bu mu nekk mbooloo dana fa bari lool ba mu jaaxal la bu fekkee tey ji suñu borom dafa dogal mbooloo mi day ñëw waaye nag dafay mel ni luy ruus mooy dañuy ñëw ba si yàgg jekki say arrêté loolu daf koy dindi mu gaaw a gaaw bu fekkee njaay mi da ngay jaay doo gis bénéfice kon da ngay dem ci hijri ba waaw boobaa sax bu la neexee hijri kase ci njaay moo ko teg njaay moom da ngay gis bénéfice waaw ak foo mën a jaar da ngay gis bénéfice mooy ñi nga xam ne dañuy jaay mel seen loxo dafa bëtt njaay mi day dem waaye duñ am marchandise waaw c'est que marchandise nag dinaa ci ñëw ku bëgg di am marchandise rek du ko ñàkk lu mel ni suuru ak ndoxu géej ku bëgg marchandise bu ko defee incha allah day am marchandise moom kon yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo yu baree bari kon yàlla na ci yàlla def barke bu ñu demee ci aaya ji muy allahumma rabbana innaka jaami'un naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful mii'aad aaya jooju nii tey boo ko bindee 114 nga fexe wut reenu new ak reenu looro nga wut ko daal di koy ëwee deru golo takk ko sa buntu place incha allahu taala nit ñi danañ bàyyi ko ku ne côté bu nekk di ñëw te kilifa yu mag ngay am ñi nekk ci kaw rek lay ñëw loole mag ñi daan nañ ko jëfandikoo bu fekkee nag ki nga xam ne tey jii place ba ma ngi jaay ba noppi affaire yi taxaw ba noppi njaay mi dafa mel ni dafa amul ak yokkute wala njaay mi dafa sëfu nit ñi boobaa day ut karawu bukki wut juróom-ñaari suufu marché yu bokkut moom lay wut mu daal di wut juróom-ñaari suufu jàkk yu bokkut moom lay wut mu wut juróom-ñaari pindu teen mooy suuf si nekk si peggu teen so maanaam mooy teen suuf si nekk si pegg mi moom lay wut dégg nga su wutee suuf soosu juróom-ñaaram xam naa dana jafe waaye bu wutee pompe yi nit ñi di pompe ndox juróom-ñaari suuf yi fa am rek ndax teen day jafe léegi Ndakaaru surtout teen bi dëkk ba nga ko mën a am te day metti nga wut suuf yooyu nga daal di jël loolu boole ko karawu bukki ak sunguf or ak sunguf xaalis nga daal di koy takk ba mu dëgër jël parfum bi ñu naan aaroona tooyalee ko takk ko ci place boo ko takk nit ñi loo fa jaay dana saf nit ñi te ku ñëw dana woo moroomam loolu bàyyi na njaay bu efficace boo bindee lii laa Xuraysin ñeenti yoon nga daal di wut teen boo xam ne ñetti dëkk ñooy bokk di ci root wala pompe boo xam ne ñetti dëkk ñooy bokk di ci root dëkk nag dafa yaatu mën na doon Caaray Pikine Yëmbal dëkk dafa yaatu mën na doon sax ay ASC léegi moom daanaka ay ASC nangam ñu bokk di ñëwandoo ci benn wala pompe boo xam ne dañ ciy root ñu bëri rek xam nga loolu mën na xaw a jaf nga wut ndox moom boole ko moom di ci sangu ci digg place ba dana am bayre te looy jaay dana gaaw jar kon yàlla def barke defal leen sutura mucc gu ànd ak mos dee leen wut sungufu timin ak sungufu nebedaay ngeen boole ko cuuraay libaanu sàkk di ko suul ci place loolee day indi nit bu baax a baax yàlla barke jërëjëf mucc mos waaw mbokk internet kon ñoo ko déggandoo ci wàllum bayre njaay loolu lañu sëñ bi indi loon tey ci suñu émission leen fàttaliwaat numéro yi rek muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo leen di jaajëfal